أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci solo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul njariñam ci lu gàtt rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashran wa man salla alayya ashran sallallahu alayhi mi'ata marra wa man salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alfan wa man salla alayya alfan harramahu allahu ala annar wa adxalahu aljannata wa thabbatahu bilqawli althabiti fi alqabri inda almas'ala wa jaa'at salatuhu alayya nuran yudi'u lahu alsirata masirata 500 aamin wa bana allahu lahu bi kulli salaatin sallaha alayya qasran fi ljanna qalla dalika aw kathura. xadis boobu nday wone rekk lenn ci meññeti salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di may li la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di jural. te bi ci njëkk nag te doy sëkk mooy julli gi yàlla di julli ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci salaatu ci xadis boobu ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon yàlla julli ci yow junni yoon. kon benn boo def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def la ko fukki yoon. yàlla nag subhanahu wa taala julli gi muy julli ci yow mooy mu sotti la yërmandeem. boo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla sotti la yërmandeem fukki yoon nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon mu sotti la yërmandeem téeméer yoon nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téeméer yoon mu sotti la yërmandeem junni yoon. te yàlla yërmandeem jim lay sotti benn yoon rek benn bi rek waa asamaan ak suuf ñépp xaj nañ ci ngir mucc àddina ak alaxira. te yërmande yàlla mooy waral xéewali àddina ak alaxira. yërmande yàlla mooy tax a mucc ci mbugalum àddina mooy tax a mucc ci mbugalum bàmmeel mooy tax a mucc ci mbugalum alaxira. bokk na ci meññiti bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xadis bi waxee yàlla day xaraamal sa yaram sawara tabbal la àjjana. bokk na ci meññiti bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam buñ lay laaj sa bàmmeel di nga tontu yu jub yu dara munta dindi. bokk na ci meññiti bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xadis bi waxee bu yowmal qiyaamee booy jéggi siraat salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi nga doon def dañuy doon ak leer gu am doole. leer lool ba àgg ci di la leeralal ci distance bu toll ci doxub 800 at. te bokk yi siraat lëndëm na ba jéggi dayo sew na lool te bari bi yëngu lool. kon ak leer soxlaas na ko fa. bokk na ci meññiti bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko xadis bi waxee benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo def rek yàlla tabaxal la ci ab pale ci àjjana. paleb àjjana nag bokk yi xel munta xalaat ba jot ab taaram akum neexaayam yàlla rek xam ak yéemeem. te benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek dana la ca may benn pale. waaye bokk yi bépp njariñ bu juddoo ci bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yërmande yàlla moo ko waral. kon doy na rekk ci dëkkee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bañ a selaw mukk ngir julli gi yàlla di julli ci yow te mooy yërmandeem jim lay sotti. kon mbokk yi ñoo ngi leen di soññi ci ñu saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla sunu borom subhanahu wa taala di ñu muur ak yërmandeem ji nga xam ne amul yamukaay. te waxtu wu ne buñ ko saxoo rek sax ci biir yërmande yàlla. kon ku dëkke salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dëkke laa muur yërmandeem. te ku nekk ci biir yërmande yàlla doo jaaxle doo tiit doo am jafe-jafe doo am looy ragal àddina ak alaxira. di nga mucc ci mbugalum àddina ak alaxira. xéewal yoo bëgg am ko looy mébét lu ne mu dikkal la
ca nang ko bëggee. bokk yi salaatu giñ leen di andil tey niñ ko baaxoo defee mooy as-salaat al-munjiya wala salaatun tunajjina, muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gu am njariñ lool, gu am doole lool, gu am solo lool ba jéggi dayo ba kenn mënta wax lépp, waaye dañ ci indi lenn rek ci gàttal. as-salaat al-munjiya nag mooy allahumma salli ala muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al-ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha jamii al-xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii as-sayyi'aati wa tarfa'una biha 'indaka a'la ad-darajaati wa tuballighuna biha aqsa al-ghaayaati min jamii al-xayraati fi al-xayaati wa ba'da al-mamaati. am na sax ñuy wax salaatan tunjina, bala liya nga naan salaatan tunajjina, am na ñu naan salaatan tunjina. wax nañu ba tey ne ni yoon wi ci gën mooy mu ne allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin, nga xam da nga ci yokk loolu doo wax salaatan tunjina wala salaatan tunajjina. wax nañu ne yoon woowi moo gën. ku ñu wax alxasan ibnu ali al aswani nee na bépp tiit, bépp jaaxle, bépp natt bu la yàlla teg, boo saxalee salaatu googi junni yoon sun borom dina la ko teggil te dina la defal sa bëgg. wax nañu ne bépp aajo boo am, bopp àddina wala bopp àllaaxir, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatu googi junni yoon ci guddi gi, aajo jooju dana faju. dañuy méngale sax doole ijaaba ji nekk ci salaatu googi ci gaawaayam, ci gaaw a faj aajo ne ak melax. bokk na ci ay jariñam moom salaatu googi ci jamonoy mbas, maanaam jamono boo xam ne dafa am épidémie wala pandémie, boo ko dee baril di nga ca mucc. bokk na ci ay njariñam ba tey boo yéegee ci gaal wala bato ci géej gi nga di ko baril doo lab, waxuma la sax yow rek nga mucc, waaye da nga muccaale sax ña nga ci nekk ndool ñëpp. loolu lépp ci doole salaatu googi la. wax nañu ne boo amee mébét yu mën a doon, yitte ju mën a doon, lépp loo bëgg nga saxal ko 700 yoon bés bu set, say aajo dana faju, da nga am la nga bëgg. waxtu wu nekk li nga bëgg dana la dikkal ca nanga ko bëggee. mbokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googi di as-salaat al-munjiya kenn mënta wax li ci nekk lépp ci ay njariñ. ba tax na sax an-Nabhaani wax na ci téeram bi tudd afdalu salawaat ala xayri saadaat ne al-Cheikh al-Buuni ak al-Jazuli indi nañ ci jagleeg salaatu googi di as-salaat al-munjiya loo xam ne ñemewu ko indi wala ragal na koo indi wala bëggu koo indi ci téeram boobi ngir rek ragal mu tàbbi ci ay loxo yoo xam ne yeyowuñ ko ba di ca def lu dul noona. loolu lépp day wone dooley salaatu ala nabi googi di as-salaat al-munjiya. kon ñu yem ak yéen foofu ci njariñ yi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.